baat bi lan lay tekki. mën na la libre amul dañuy coow rek libre ci baat bi ñu koy wax mooy amul. liberté amul. amul kenn ku nekk yàlla rek a libre. kenn ku ne am na ku la yilif. wallaay dëgg la nag. akay dëgg. dëgg la. te nee naa la nit bu amul bu bëggee liberté. mooy moom sa bopp. te mënoo sa bopp da nga dox ba daje ku man boppam bëgg di wër ku moom boppam te mënul boppam mu mënaale ko. ku la mënaale man manee la. ñu ci bëri dañ leen di wax ci suuf rek am luñ leen yor loolu moo baaxul. dëgg la. te réew mi journaliste yi booloo nañ nangam booloo nañ góor jigéen ñi sax booloo nañ am moo leen may doole ji. sëriñ si ñoo war a booloog imaam yi ndax ku baax rek lañ fi sonal di ko torox waaye déggaguma fi ko woon. moo jaaxal ñëpp. moo jaaxal ñëpp moo tax ma bind téere bopp kii xam na ko. ngi tudd xeex mbaax far mbon lu mel nii laay wane. dëkk bi ko bind yàqu. waaw xeex mbaax far mbon. xam ne dañoo jàpp lu baax di ko suux di ko damm di ko baax sax léegi dañ naa ba ko foofu du am dara. waaye boo nee ci kàccoor wala dara léegi nga gis da ngay ne ci société di liggéey. jub baax def lépp. tey di ngeen di wax lu sell lii. jenn waaye ñëw fale lu ñàkk fay la lay yor rom laa ko oto di def pif. nit ñi dañ dul màggal lu baax. duñu màggal lu baax duñu màggal ko baax loolu moo baaxul. te nag ab dëkk boo fa nekkee ñiy def lu bon ñëpp di tedd day mujj dem ba dëkk ba du kenn dootu bëgg lu baax. dëgg la doy na waar. loolu lañu war a bàyyi. war nañu xool ba yàgg ñu ne wax naa ba taay ma ne say naa fan laa ko mas a gisee muy publicité oto. yiwam ji daa mënta wane oto ñu mu jar. waaye def yaramu neen ween ya génn nga ne nii génne fer ya oto ba jar. duñu génne sëriñ bu tedd duñu génn ku baax duñu génne ustaas dara. loolu moo waral journaliste mel ni ñoom moom nit ñi bu ñu nee troisième nan ñu ko tudde pouvoir ma ne man maay quatrième kenn falu leen ñoom ñi puus yi ñoo yam donc liggéey kese la moomuñu nit ñi du lu leen neex wax ku leen kuñ bëgg a attaqué la yor sa big ak saw làmmiñ foo ko teg baaxul loolu nañ ko bàyyi gis nga réew mi journaliste yoru ko nuñ koy ati intellectuel yoru ko xam ku ko yor gor ak jàmbur dëgg la tonton Fallou walaay wax nga dëgg pire nga wax li nga wax teg ko ci saatu yu wér te leer macha allah. yokk naa say point dégg moom koy ñëpp ko yokkal. yokkal naa say nga wax Samba nag ne ko. Baye Samba. Samba. Baye Samba. ñu ngi jaajëfal Modou ci.